am na koo xam ne ku dëkk jaamal sànq moom moo gën a nekk sama xarit ci sëriñ du fi bokki li lañ xamante woon donc bu ma ñëwee fii donc di leen liiral xam fi mu nekk tout préfet bi xaritu sëñ Modou mooy lire doléance comité d'organisation donc njabootu Serigne Baye Dame Cissé jaamal sànca ba moo indi fii tey yi nga xam ne soxla nañ ko ci administration ndaxte dañu ne seen xew-xew bi xew-xew la boo xam ne day dajale nit ñu bëri te looloo tax nit ñi nañu jógee ci région Sénégal yëpp ak aussi ci sous-région maanaam yeneen dëkk yoo xam ne mu ngi bokk ci sous-région yu mel ni Mali Mauritanie Gambie ak yooyu looloo tax ñu soxla gendarmerie akal la seet mais loolu est plus facile. Les gendarmes, non, mais il n'y a pas de souci, on va prendre des engagements. Donc, gendarmerie pour sécurité circulation ak nit ñi pour nit ñi ñu mën a dox ci jàmm ak salaam ci biir kii bi service d'hygiène tamit soxla nañ pour ñu porter kër yi nga xam ne dañu war a dalal gan yi Senelec muy ñëw léegi mu ñëwee ñu wax xool poto lampe yeeg lumière beeg courant bi ñuy wàcceeg yooyu yëpp ñu jàppale ñu si Flexo pour maye ndox ñaari fan yu jiitu wala ñetti fan yu jiitu ak ñetti fan yu toppal xew-xew élevage pour que ñu xool gàtt yi ñuy defar koy kiyee district sanitaire pour wàllum wér-gu-yaram poste avancé ak garab ak yooyu Croix-Rouge pour ñu jàppale nit ñi bu ñuy ku sonn ñu jàppale la ak aussi ñu jàppale ñiy faj sapeur-pompier tamit pour que yàlla tere lu fa xew ci wàllum loru ak yooyu ñu mun a jàppale nit ñi Eaux et Forêts pour mu may comité d'organisation bi mu taxañ ay matt waaye matt yu wow pour que ñu mun koo toggee añ yi ak reer yi CSA pour mu jàppale leen ci ceeb waaw ak seen yeneen service yëpp yi nga xam ne ñu ngi fii wala ñu ngi ci région bi wala ñu ngi au niveau national képp ku ci mën a jàpp soxla nañ sa ndimbal pour que Kazu Rajab bi mën a jaar yoon looloo tax moom sëriñ bi ak ay rakkam ñu ngi booloo di wone seen cofeel ak seen jàppale ci administration pour que lépp lu ñu sumb ñu mun koo sotti ñu ngi aussi ñaanal bu baax a baax dëkk bi ñu ngi ñaanal aussi kilifa yi pour que yàlla yàggal leen fii ak wér-gu-yaram pour que ñu mun a doxal Sénégal ñu waree ñu ngi ñaan yàlla may ñu tawféex yàlla may ñu ngëneel yàlla may ñu jàmm yàlla may ñu sutura ak yokkute ñu ngi aussi jàpp ne liggéey bi ngay def loolu préfet la ñuy wax yaa ngi koy doxal ni mu waree ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax loolu la sëñ Cheikh Tidiane Cissé xalif Baye Dame wax pour que nit ñi bàyyi ci xel voilà donc su nekk nii ñu ëppoon solo ci yëf yi yegg si nañu waa Flexo ak waa Senelec xam naa ne c'est bon léegi dañuy commencer benn gendarmerie dafa am urgence dem na waaye côté boobu moom na seen xel daal bu soobee yàlla
ñu fa doon def ci wàllum sécurité buñ ko yokkul duñ ko wàññi incha allah service d'hygiène léegi yéen nañu déglu. waaw ñëpp ñi nga xam ne ñëpp service yi nekk ñu ngi aussi waa comité bi di wax ne comme service d'hygiène ni ñu ko daan defee rek chaque fois couverture sanitaire moo xam ziyaara la moo xam gàmm la suñu taxawaay chaque fois ñu ñuy xaar ci wàllu ñu jëm ci li ñuy wax naan désinfection maanaam pompe fi nga xam ne peut-être gan yi di dal wala yenn kër yi sax léeg-léeg yi nga xam ne dafay nekk ci booru jumaa ji wala ci béréb bi nga xam ne fa ñu war a defee Kazu Rajab incha allah comme ni ñu ko waxee engagement bi ñuy jëlaat bu ñuy jëloon jamono yi ñu ko daan def couverture bi yooyu lañ taxawaatee ba tey donc dinañ liggéey ak comité bi xool exactement bon si biir kii bi nag peut-être gisuma ci exactement la date di kii le 17 waaw 17 waaw 17 la waaw donc su ko defee kon xam nañ ne gis bi nga xamante ne le 17 boobu incha allah dafa laaj ñu ñëw bu ñuy def désinfection bi ay ci biir semaine boobu dina mat ay juróomi fan wala juróom-benn fan wala ñetti fan avant événement bi am. donc kon à peu près dinañ mën a xam exactement kañ la ñu war a liggéey waa comité bi ba nga xam ne jamono yooyu dinañ ñëw pompe te ni ñu ko waxee vraiment comment dire site d'hébergement yi nga xam ne fa la gan yi di dal bu loolu weesoo aussi tamit lépp lu ñu mën a appuyer aussi ci appuyer lañu di jëm ci wàllu li ñuy wax ay kit d'hygiène def nañ ko jamono yi passé vraiment ak ci kii bi di gàmmu Kër gu mag ak Touba Mbelle préfet aussi di profité vraiment di wax ne ñu ngi di remercier ñu tey le conseil départemental parce que événement bu ñu jëm fa ñuy jàppale gars yi ñoom ñoo ñuy appuyer en véhicule vraiment te suñ saa suñ leen sollicité ñooñu jox seen véhicule durant tous les événements yi ñu couvrir fii muy Kër gu mag muy Touba Mbelle ainsi de suite te jusqu'à présent xam naa ne yeneen yi yëg ñëw aussi tamit ñu ngi yaakaar si ñoom parce que amuñu moyen boobu noonu donc comme le kii président est là ñu ko ci remercier aussi tamit parce que bu ñu mënee yooyu aussi ñoom bokk na ci nga xam ne dooleel la ñu ngi koy doolelee donc comme ça dinañ def comme ni ko waxee rek ñu ñëwaat pompe foofu kit gi jeunes yi lañ war a appuyer aussi dinañ am lu ñu indi jàppale leen ci moo xam ci wàllu laab may la ay gel moo xam ci jëm ci ñu koy waxatee ay saabu ak comment dire yeneen produits ay yoo xam ne ñu ngi yoo xam ne c'est hygiénique ay bassines nag yu mel noonu dinañ ko incha allah jàppale leen ko ci bés ba waaw bu weesoo loolu aussi tamit comme bañ na mbooloo dañuy daje foofu bëgg nañ suñ ko mënee incha allah dinañ def lu ñuy wax sensibilisation. dugg ci kër yi waxtaan ak nit ñi aussi tamit ci li ñuy wax les bonnes pratiques di gën maanaam yan façon la ñuy def ñu kaay lañ war a def yoo xam ne du sell ba nga xam ne événement bi ku ci ñëw ku ci nekk vraiment da ngay ñëw ci jàmm ak salaam dem ci jàmm ak salaam. contrôle des denrées aussi bu ko ci mënee def dinañ ko ci def maanaam xool saytu lekk meeg yooyu comme dina bëri ñu koy ñëw di jaay ci wàllu lekk ak yooyu bu ko ci mënee aussi bu ko dinañ ko ci def soobu yàlla matériel loolu daal yooyu moom préfet nañ ko jël engagement yi incha allah